mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloo ak yéen fii ci 24 média ci suñu live yi nga xamante ni ñu ngi koy def di wax ci lépp loo xamante ni ñeel na doxalinu réew mi ngeen gis nag fi nga xamante ni moom laa dugusee donc avec cette belle musique qui nous vient de la Casamance, la verte Casamance, cette région du Sénégal que nous aimons et que nous portons dans le cœur. Nos cousins Diola nga xamante ni c'est des frères de sang diggante Diola ak Séréer. Donc nous avons tenu par cette entrée vraiment à vous rendre un vibrant hommage ici à 24 médias. wax leen ni vous êtes plus que jamais dans nos cœurs, la verte Casamance. lépp luñ mënti wax ci yéen itam ñun nous voyons en vous un peuple exceptionnel. Nous voyons en vous des Sénégalais à part entière. Nous voyons en vous un peuple paisible, un peuple boo xamante ni liggéey bu pare ànd ci am une hospitalité légendaire comme c'est dit dans la chanson d'ailleurs, may la soxla may la kër. Donc Casamance ku fa dem doo bëggatee ñibbisi parce que tout simplement c'est un peuple qui est accueillant, peuple boo xamante ni dëgg yàlla ñu jara gërëm la ñu jara rendre hommage lañu. Donc ces tentatives de diabolisation ne passeront pas, du jàll, parce que le Sénégal duñ fi beddi kenn ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Le Sénégal est un et indivisible. On ne peut pas, sur la base de choses fallacieuses, ñuy bëgg a stigmatiser tout un peuple, ñu bëgg a stigmatiser toute une ethnie, ñu bëgg a stigmatiser toute une région. Ça c'est honteux. Donc wax dëgg yàlla nous sommes plus que jamais solidaires donc à nos cousins Diola, à tout ce beau peuple qui habite la Casamance. ñi sant yàlla bu baax di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziar bu baax kilifa diine yi di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan ndono li nga xamante ni sunu borom teg na ko seen loxo, ñu ñaan mu may leen fan wu gudd ak wéral seeni cër ba naal yi nga xamante ni naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine sunu borom daal di ko yéwénal, ndax bu antoo njëriñ kese lay jur. Donc ñuy nuyu bu baax sëñ Muntaxa Bachiru Mbacké nekk xalif général des Mourides, di nuyu Serigne Babacar Sy Mansour nekk xalif général des Tidiane, di nuyu bu baax Cheikh Tidiane Maye Niass nekk xalif général bu Medina Baye, fàttewuñu kilifa gu tedd googu nekk Léona Niassène, jàll itam ba fi nga xamante ni moom mooy Yoff Laayeen. di ziar bu baax sunu mbokk Laayeen yi, fàttewuñu waa Njaasaan ak këru diine yi nekk ci biir réew mi yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax waa jàngu bi, ñu ngi leen di ziar, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo monseigneur mu wasaare ko ci chrétien ñi nekk ci réew mi yépp, ñu leen di ziar ñoom itam, ndax comme ni ma koy faral di waxe ku fóotal mbët roccil bar, ndax réew mi noonu la tëddee. Dialogue islamo-chrétien, c'est une belle trouvaille du Sénégal nga xamante ni dëgg yàlla dafa ancré ci li nga xamante ni moom mooy la conscience collective ñu koy dund au quotidien. Donc loolu dara mënu ko yàq, te ku ko jéem a yàq sax yow sa jëmu bopp yow yaay sonn, parce que les Sénégalais loolu dañ ko def léegi un modèle de vie. Donc ñuy bég bu baax ci en tout cas loolu nga xamante ni jaxasoo boobu nga xamante ni am na diggante religion yi. wax naa leen ne tey am na ay kër yoo xamante ni boo fa demee di nga fekk ñii féete fii ñii féete fële, te yàqul dara ci cohésion bi nga xamante ni en tout cas moom moo war a am. Alors ñuy nuyu bu baax a baax kilifa aada yi, di ci jiital
njiitu réew mi président de la république ndax yàlla dogal na ba 2024 moom mooy président de la république bu Sénégal kon à ce titre ñu ngi koy nuyu di nuyu le gouvernement du Sénégal képp koo xamante ni yor nga ndombo tànk ci réew mi ñu ngi lay nuyu di nuyu aussi kujje politique bi ndax ñoom itam ci réew mi lañ bokk. damay faral di wax ne animosité amul te amul sax place ci arène politique bi adversité politique la ñu wax et cette adversité doit se faire dans le respect de l'autre, dans le fair play, mais aussi en mettant en avant li nga xamante ni moom mooy les intérêts du Sénégal parce que c'est le trait d'union bi nga xamante ni moo ñu lëkkale mënuñu ko séddoo Sénégal ñu ñëpp a ko bokk kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaj leneen lu dul jàmm rek du jàmm kon ku ci nekk da ngay dox jàmm di wax jàmm di def jàmm jéem di fekke jàmm bu ko defee di nga am jàmm leneen lu safaanoog loolu nag yow mi ko njëkkee yaa njëkk en tout cas gis safaan woowu kon ñuy sant bu baax kilifa diine yi nga xamante ni ci loolu rek lañuy yëngu fexe ba réew mi daal di nekk ci jàmm mu ñuy fàttali sunu maam bu tedd boobu sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh mi doon naan nañ tàppe xol yi moom ndeysaan yàlla dafa dogal mu nekkoon koo xamante ni il faisait l'unanimité fu waay féete rek muy ci chrétien yi muy ci yeneen tarixa yi murit yeeg ñëpp maase woon nañ nangul ko statut bi mu amoon sëñ Saliou Mbacké kazalika noonu kon Sénégal yàlla nakkal nañu wax dëgg yàlla ay kilifa yoo xamante ni dañu koy ndamoo ñu nekk ay référence sénégalais jarut muy dem di wuti référence feneen des fois da ngay gis ay nit ñuy citer ay nit ñoo xamante ay kilifa yoo xamante ni donte ay kilifa yu màgg lañu waaye ay kilifa yoo xamante ni dëkkuñu sax ci réew mi alors que am nañu ay référence am nañu kilifa yoo xam ne à chaque fois ci seen dundin ni ñu doon dunde jàngale nañ lu bare bari donc mën nañ vraiment di leen citer en référence pour ce qu'ils nous ont laissé comme héritage ce qu'ils nous ont laissé comme legs kon ñu sant yàlla bu baax gannaaw bi mu ñu jaglelee loolu ñuy nuyu bu baax nag kujje bi comme ni ma ko waxee di leen ñaanal jàmm ñoom itam ndax seen yéene mooy réew mi jag am réew toujours war nañuy fexe muy am l'équilibre des forces c'est extrêmement important équilibre des forces bu ngeen ko déggee mooy nañ am pouvoir mais dinañ am aussi une opposition forte loolu dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy équilibrer le jeu politique waaye à chaque fois bu ñu amee une opposition faible loolu dafay rendre un mauvais service à l'État parce que buur état day demati ba président day demati ba def boppam buur te glissement boobu c'est extrêmement dangereux pour un pays président bu demee ba jàppee boppam buur loolu lu jara moytu la moo tax il faut une opposition forte. Le régime n'a pas intérêt à réduire l'opposition à sa plus simple expression. Donc ñu jëlee ko ci njiitu réew mi nga xamante ni Kaffrine la ko waxee woon mais mu xam ne il n'a pas intérêt à réduire l'opposition à sa plus simple expression parce que loolu bu amee day gën a compliquer bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy aw ayam kon ñu gën a bàyyi xel opposition bi jox leen beaucoup plus de respect su may wax loolu nag
nguur gi laa koy sànni pour ñoom ñu capter la balle au rebond te xam ne nit ki booy liggéey war nga am ku taxaw sa kanam di la naan lii baaxul lële baaxul. c'est bon parce que soo ko amul da nga yaakaar ne lépp loo yëkkati rek lu baax la. kon ñu gën a bàyyi xel opposition boobu. ñu nuyu bu baax su nga xamante ni ñoom ñooy suñu internetu biir réew nga xam ne mënta ñàkk sa tour d'horizon bi nga xamante ni à chaque fois suñuy def un live faw ñu tudd ñenn ñi ñu mënul tudd aussi ñu xam ne ñu ngi ci biir ndax li ñuy def nii ça n'a aucun sens bu fekkente ni kenn dégluwuñu li ñuy def nii du am benn sens bu fekkente ni kenn seetaanuñu kenn dégluwuñu te amuñu retour bi te wax dëgg yàlla on a des internautes yoo xamante ni on a le retour parce que à chaque fois daañu woo daañu yónnee ay message dinañ jënd seen connexion dégluñu seetaan ñu kon ñooñu amuñu seen pay donc bu ñu tollee fii faaw la budd faaw ñu rendre leen hommage jaajëfal leen gërëm leen. donc dinañ nuyu bu baax ki nga xamante ne moom mooy Antoine Thiaw commandant Thiaw ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu bu baax Mariama Gueye Dabo donc à travers Mariama Gueye Dabo tout le département de Fatick muy Ñaaxar muy Patar muy Ndiop Jaxaaw Care Njalgi Jawle Mbelaka Jaw Fatick Jaareex Diouroup Tataguine sama commune bopp fàttewuñu la commune de Loul Sessène Djilas Diofior Fimela Palmarin donc ñu leen di ziar ñoom ñëpp bu baax a baax a baax di wax ne am nañu mbégte lool bu baax a baax a baax ci teewlu bi mais également topp bi nga ñuy topp donc ñuy nuyu spécialement la commune de Tataguine mais di nuyu également suñu internautes yi nga xamante ne ñoo nekk dans la diaspora su ma waxee diaspora bi xel dina dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diwaanu France ku ci mel ni Coro Sarr bu ñu jëlee nuyoo bu tekk ci loxoom danañu ko jottalil Mama Doga Thiam dinañu ko jottalil Cheikh Charles Thiam dinañu ko jottalil Kiné Fatou Dramé dinañu ko jottalil Ndella Diouf dinañu ko jottalil en tout cas ñëpp ñi nga xamante ne c'est cette belle communauté sénégalaise établie en France mais également en Italie avec Adama Pouy Mbaye Keita Mame Biram Wane Khali Faye Cheikh Diallo Ibra Gueye Seck ñoom ñëpp ñu leen di nuyu bu baax di nuyu Modou Khari donc Portugal mais aussi xel dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en Amérique latine ñu jël nuyoo bu teg ko ci loxo ki nga xamante ni moom mooy Ngenar Ñing mu wasaar ko ànd ci ak ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou Faye ñu daal di ko jox bépp sénégalais bu nekk en Amérique latine muy Brésil muy Colombie muy Uruguay muy Paraguay et cetera et cetera fàttewuñu aussi waa Amérique du Nord Odette Diatta ak ki nga xamante ni moom mooy Fatima Lupi ñoom ñëpp donc di ñu teewlu foofu ci diwaanu Canada ñu leen di ziar bu baax. alors ñuy nuyu bu baax kooku nga xamante ni mooy yegg si noonu di Arona Sène nekk un fidèle internaute Ron ñu ngi lay nuyu bu baax di la bëggee di wax ni kontaan nañu ci taxawaay bi Arona Sène donc vous pouvez donc continuer en nous envoyant bien sûr vos messages donc bokk ci li nga xamante ni moom mooy interaction bi am suñu diggante ak yéen ngeen wax aussi seen point de vue par rapport au live que nous sommes en train de faire moom mu nekk koo xamante ni saa su ne dafay réagir ci li ñuy def Arona Sène le Sénégal va mal donc loolu dañ ko koy nangul ndax réew mi nag ñépp a ko bokk te ku ci nekk am nga noo xamante ne noonu ngay gisee doxalinu réew mi. voilà tey jii nag dinañ waxtaan mais balaa ñoo ñëw ci sommaire bi dinañ wax ci violence bi nga xamante ni ñu ngi koy seetlu fan yi ci dans nos écoles parce que démb suma jumul à Sandiara un élève de 3e a asséné des coups de coupe-coupe à un conducteur qui avait heurté son accompagnant donc daal di gor benn chauffeur boo xamante ne dafa fiir àndandoom donc loolu nekk lu doy waar loo xamante ni en tout cas rafetlu wuñ ko dara boo demee fi nga xamante ne moom mooy Kunun Ngalap également un élève de CM2 bu tudd BS Diouf dafa faat benn camarade am bu tudd O Cissé au cours d'une bagarre donc
gannaaw bu mu ko poignardé à la carotide bu ngeen ko gisee moom mooy lii loolu mooy carotide te foofu nekk na foo xamante ne lu ñu la fi laal rek sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. am na aussi beneen fait bu xew foofu ci Sébikotane où un enfant de 4 ans a été sauvagement tué et abandonné dans un bâtiment inhabité loolu aussi nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla cycle de violence bu ñëwaat la parce que Sénégal bu nga ko seetloo des fois dafay mel ni waame la jékki-jékki rek ay mbir yu doy waar di xew donc loolu wax dëgg yàlla dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax te wax ni nit ñi gën a vigilant surtout ci xale yi nañ leen di bàyyee xel parce que un enfant de CM2 bu demee booy rey moroomam y a de quoi s'inquiéter. Un élève qui se déplace avec un coupe-coupe y a aussi y a de quoi s'inquiéter. Donc loolu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla lu doy waar la. Alors ci actualité bi aussi am na beneen mbir bu xew dans les établissements nga xamante ni souvent on n'en parle pas beaucoup mais c'est un très grand problème boo xamante ni dafa am dans nos établissements avec les élèves. Loolu mooy lan c'est tout simplement le manque d'extrait de naissance xale yi amuñu ay këyit. balaa nga xam problème bi fu mu toll ñu dëgmal examen yi parce que boo jëlee Vélingara 2244 candidats au BFM 6766 au CFE et 722 amuñu ay extrait de naissance. Donc vous vous rendez compte de l'ampleur de ce problème lim bu toll noonu ci ay xale yoo xamante ni amuñu ay extrait de naissance. Alors le problème lan la est-ce que ce sont les parents qui ne veulent pas déclarer leurs enfants wala boog c'est un problème d'état civil au niveau du pays? J'aurais bien aimé que les acteurs nous édifient sur ce problème, surtout les maires nga xamante ne ñoom ñoo nekk au niveau des collectivités territoriales, qu'on nous explique c'est quoi le problème wala boog les directeurs d'école voire les principaux wala boog les proviseurs ñoom ñu expliquer ñu de façon très claire où se trouve le problème. Parents yi ñoo dul déclarer seeni doom ngir ñu ami këyit wala il y a des blocages au niveau de l'état civil des collectivités territoriales. Côté boobu aussi dinaa ci def taxaw bu ndaw parce que état civil bu Sénégal régime bi war na ko xoolaat bu baax parce que il faut faire un tour au niveau de l'état civil de certaines collectivités territoriales. Boo jëlee dans le département de Fatick néew na des collectivités territoriales qui ont numérisé leur état civil. Su ma juumul c'est la commune de Fatick, c'est la commune de Tataguine, c'est la commune de Ngayokhem. Su ma juumul daal ñett yooyu laa ci xam mun naa am nag mu am yeneen diggante bi ñoo xamante ni donc ils se sont arrangés pour numériser li nga xamante ni moom mooy seen état civil parce que foofu la jamono toll. Donc on ne peut pas boo demee ci seen état civil yi sa yaram dafay daw parce que tout simplement les registres dañu toll ci état bu doy waar, yàqu-yàqu yii max na yii dañoo xotteeku ba nga xamante ni pour nga arranger leen c'est tout un problème. Des fois da ngay ñëw ut si extrait dañ leen a indil bu màgget parce que duñu retrouver trace bi soo indee bu màgget boobu la ñuy jël daal di ko dugalaat ci registre bi épinglé ko. Voilà ce qui se passe dans nos collectivités territoriales. Donc la question de l'état civil état war na ci jóg moderniser ko fexe ba en tout cas état civil yi nekk dans les collectivités territoriales surtout au niveau donc des communautés rurales yi nga xamante ni par le biais de la communalisation intégrale ces communautés rurales ont tous été donc fait communes de plein exercice. Donc nañu dimbali jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy les maires ñu fexe ba ñu moderniser numériser li nga xamante ni moom mooy seen état civil parce que ça c'est extrêmement important. Am na ci ñoo xamante ne sax seeni kii dafa lakk
parce que am na Tataguine am na Fatick am na ci ñoo xamante ni ay registres yu lakk ñooñu tey jii dañu am ay problème donc pour vous dire que tey mënoon nañ nekk fii di wax ci ce problème nga xamante ni c'est un problème presque national partout au Sénégal balaa nga xam l'ampleur des désastres ñu dëgmal li nga xamante ni moom mooy les examens parce que vous vous rendez compte à Vélingara 2244 candidats au BFM 6766 au CFE et 722 yoo xamante ni amuñu ay extrait de naissance waaye ñooñu lan mooy doon solution bi. Donc juste pour vous dire que le problème est très délicat et demande en tout cas li nga xamante ni moom mooy ay solution. Alors tey jii dinañu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy la conférence de presse du procureur nga xamante ni on va essayer de chercher cette conférence de presse. Il nous faut chercher cette conférence de presse rapidement donc déglu ko d'abord. Ensuite bu ñu ko dégloo door a ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy liñ ciy wax mais toujours est-il que comme ni ma koy faral di waxee réew mi ñun ñëpp ñoom ñoo ko bokk et mën nañu ku nekk mën nga wax li nga xamante ni moom mooy sa gis-gis te dëgg yàlla. Donc voilà ku nekk mën nga wax li nga xamante ni moom mooy sa gis-gis te doo heurter la sensibilité de personne donc parce que kàddu yi mënees na ko wodd wax ko ba mu jekk bu ko defee dëgg yàlla du am benn problème. Alors on va essayer donc d'écouter ki nga xamante ni moom mooy le procureur ci janoo bi nga xamante ni am na ko ak la presse démb pour donc wax ci li nga xamante ni xew-xew bu doy waar la ay ca ñu dem. Instance de Dakar ñëw bi ngeen ñëw fii lu rëy la si ñun ndax dinañu permettre ñu waxtaan ak yéen mais également waxtaan ak askan bi nga xam ne ñoom lañ fi toogal parce que ci code de procédure pénale ak suñu loi fondamentale yi dañoo jàpp ne procureur dafay agir pour le compte et au nom de la société lépp lu ñu def dañ ko war a def ci tuuri ak intérêt askan bi donc bu ñu toogee am mën a waxtaan ak askan bi à travers vous dañ leen ci war a sant ak di leen ci gërëm di leen jaajëfal dama bëgg a wax nag ne waxtaan bi maa ngi koy def ak samay naatangoo samay collègues mooy procureur adjoint xam ngeen ko Karim Diop ak Amary Faye li tax nag ñu oote fii xam nga réew moom dina toll foo xam ne ak dina am ay dossiers yoo xam ne dina am solo pour suñ tey ak suñ ëllëg tel que dina baax ñu toog waxtaan ak askan pour du am ay sikki sàkka du am jaaxle ak du am werante mais aussi parce que dafay doon suñu devoir que fépp fu ñu toll ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa muy population bi ñu wax leen nan la mbir mi tëddee ak lan lañ ci def ak lan lañ ci bëgg a def li am nag ba tax ñu toog ne dañuy def conférence de point de presse bi xam ngeen ko dafa am lu bulet ci réew mi loo xam ne xëy na mosu fi am mbaa bu fi amee itam bariwul mooy jàpp bi nga xam ne force de défense et de sécurité mooy ñi nga xam ne yéen comme ni ngeen ko xamee ñoom ñooy topp suñu kaaraange di ko wattu di veiller sur ça ñoom ñoo jàpp ku ñu tuddee Ousmane Kabiline Diatta ki nga xam ne d'accord na bañu ko nangu na ko que élément MFDC la bi mu ñëwee Dakar nag yàlla dafa def avant muy ñëw suñ force de défense de sécurité jógee Sindian pour ñëw Dakar jàpp bi nag yombul ndax laajoon na ay xarala yu bees yu taxaw jumtukaay yu am solo ci xarala yu bees yi
laaj na aussi taxawaay bu mot sëkk ci enquêteurs yi gendarmerie ak force de sécurité yi nga xam ne ñun ñëpp amal nañ leen njukkal bi ñu ko repéré ci Sindia moom ak ñeneen ci bi seen biiri jëf seen biiri waxtaan ak seen biiri préparation pour ñu ñëw Dakar fekkee manifestation bu fi waroon am ñoom tam ñu jël seen motukaay di leen géolocaliser di ko géolocaliser ba mu jaar Kaolack jaar Mbour egg si Dakar ba yàlla def waa brigade de recherche jàpp ko après jox ko waa section de recherche de la gendarmerie. li tax nag ñu taxaw comme ni ma ko waxoon dossier dina am solo pour réew mi am pour suñ tey pour ëllëg parce que en fait li nga xam ne moom lañ jàpp ne xëy na jàpp bi xaw na ko entravé mooy c'était des actes qui pouvaient peut-être mettre en danger la sécurité publique, l'ordre public et même la pérennité de nos institutions. dañoo naroon yaakaar nañ ne bu ñu amul loon taxawaay bu baax ak bu ñu ci amul taxawaay bu mot sëkk mën na dem ba saafanteel sécurité dëkk bi saafanteeg institution donc loolu bu amee tam aussi c'est bon que nit ñi comme nit ñaa ngi jékki jaaxal ñi ki di wax fii kii di wax suba nit ñi bëgg nañ xam ñu taxaw parce que yoon tax ko teg suñ doon doonu loo xam ne da ngay tëb rek wax ko mais c'est la loi qui fait obligation au procureur de la République dans des conditions pareilles mu taxaw wax ak askan bi et loolu moo tey moo ñu fi indi li ñu bëgg a wax ci Ousmane Kabiline Diatta comme ni ñu ko waxee doon na koo xam ne dafa jàppoon pour ñëw fekkee manifestation yi moom la enquête bi ak renseignement yi wane te dañoo bëggoon profiter aussi ci circonstance trouble bu am ñu attaquer propriété yi attaquer biens yi def ay pillage def ay destruction yàlla nag def na xëy na loolu yëpp antuwul looloo tax comme ni ma koy waxee woon léegi ci français dañuy remercier les forces de sécurité pour leur vigilance leur promptitude et leur savoir-faire li ñu xam nag ci ngóor si mooy bi ñu ko jàppee ñëpp ñi nga xam ne waroon nañ daje Dakar dañoo tas ci biir Dakar ak ci biir Sénégal principalement à Dakar des enquêtes sont en train d'être menées ak xarala yu bees yi ak des renseignements avec les ressources humaines ressources techniques et numériques pour effectivement ñoom ñëpp ñu jàpp leen pour que fi ñu teg Ousmane Kabiline pour enquête bi procédure yu def ko pour ñu leen yóbbu leen tribunal ñu àtte leen comme effectivement ça doit se faire dans tout pays démocratique voilà ngóor si nag bi ñu jàpp doon na koo xam ne boo xamee profil am xam itinéraire am xam profil psychologique am xam parcours am war nga jaaxle war nga tiit parce que dafa doon koo xam ne yàlla def na miin na tension miin na tension miin na xeex am na aussi miin na affaire stratégie d'organisation des stratégies d'organisation xaw na ko miin xaw na miin aussi planification opérationnelle donc doon na koo xam ne wax dëgg Sall dafa doon combattant doon koo xam ne fépp fu mos a jaar ci Macky bi wane na ay preuves am wane na aussi ses preuves dans les capacités yi muy def pour organiser nit ñi mobiliser aussi nit ñi pour les pousser effectivement à l'action loolu moom tam enquête bi ak renseignement yi aussi wane na ko parce que moom wax na ne bi mu amee bi mu joxe amee certificat la dem ci Macky bi mu demee dem na ci base yépp nag parce que base ba ku mos a nekk ci Macky bi wax tudd na ko def na fa liggéey bu nekk nag il a commencé par être cuisinier bi mu paree mu nekk di garder ba ci kanam mu nekk ci technique d'harcèlement des forces de sécurité ak de braquage di ci kii bi ñu ko jàppee sax fekk nañ ci moom yàlla def na xaalis boo xam ne ay naira la ay xaalis sierra leonaise la ay dollars ay dalasi te yu yëpp wax na ne bi muy braqué ci tali yi la ko woon jël di ko indi wax na tam aussi ne bi ñu ko dàqee ba daw ko mine antipersonnel bi mu yoroon ak ay mine anti char yi mu yoroon ak fusil mu ngi ko denc ci forêt Ndiabala c'est ça ah ci forêt Ndiabala donc li tax mu wax loolu c'est juste pour ñu cerner la personnalité de la personne jaar-jaaram ak li mu mën a def ak la menace qu'il peut constituer aussi pour la sécurité publique loolu moo tax aussi ñun jël nañ suñu motikaay yépp pour que lii ñu leeral ko bu fu mu mën a yem ni ma ko waxee nag mooy poste de presse bi ça ne faut pas dire culpabilité parce que on respecte la présomption d'innocence et les droits de la personne amul il faut qu'on respecte ça de A à Z et c'est ça j'ai la prétention aussi de le respecter donc en fait
dinañ jël suñu motukaay pour que moom si boppam ñu traduire ko devant des juridictions et ñii nga xam ne jàpp nañ leen ñii nga xam ne daw nañ aussi on va mettre tous les moyens de l'État tous les moyens des forces de sécurité et de défense pour ñu jàpp leen fépp fu ñu mën a nekk pour ñu tardé enquête bi tam war na wax toute personne boo xam ne nit koo xam ne tax nga ci ni A ni ci Z avec rebelle yi ñu poursuivre le traduire le devant les juridictions pour nga répandre ces actes parce que pour nous de notre point de vue il peut pas y avoir ni d'intouchable ni d'impunité képp koo xam ne tax nga ci venue rebelle yi fii ci Dakar muy ni A ni Z de façon directe ou de façon directe notre devoir te dinañ ko sàmm mooy ñu fexe ba enquête bi leeral lépp ku ci tax ñu indil le tribunal àtte la comme il se doit dans un état démocratique qui respecte effectivement les droits de la défense mbokk yi donc loolu laa bëggoon wax ci gàttal comme ni ma koy waxoon aussi di leen remercier. mu ngoog ñun ñoo déggandoo procureur de la République ci janoo bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ak taskatu xabaar yi démb doon ñëw ci li nga xamante ni comme ni mu ko tuddee c'est un fait inédit maanaam guléet la muy arrestation Ousmane Diatta moomu nga xamante ni ñu ngi ko jàppee ci Dakar donc ñuy sant bu baax procureur ci li nga xamante ni wax na ko di sant itam comme ni mu ko defee moom itam nos forces de défense et de sécurité parce que ñoom aussi comme seen tour ni mu ko waxee ils sont là pour la défense du territoire national mais également di sàmm li nga xamante ni mooy la sécurité des biens et des personnes et à ce titre dañ leen di gërëm bu baax di leen jaajëfee ci taxawaay bi mais dama bëggoon rek procureur mu xam ni ay nit lay waxal ay nit ñu am xel ay nit ñoo xamante ni am nañu xel trop ñuy gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Guèye ñu koy ziar bu wér Abdoulaye ñu ngi lay nuyu donc procureur il faut mu xam ne ay nit ñu am xel la ñuy waxal te d'abord ku xool seetaan vidéo bi je vous demande d'aller voir la vidéo il faut d'abord aller voir la vidéo te ku am seetlu ci doomu aadama da nga gis ne moom ci jëmu boppam il n'était pas à l'aise procureur il n'était pas à l'aise pas du tout donc juste pour dire que wax na ay waxam ba toog waaye ñun itam am nañ suñu xel te itam réew mi ñu ngi fi am suñuy bët di xool ubbi suñuy nopp déglu alors moom dafa wax ne la loi fait obligation donc au procureur devant certains faits mu ñëw taxaw ci kanamu askan bi ngir wax leen mbir mi nu mu tëdde autrement dit bu fekkente ni am na lu xew loo xamante ni dafay laal la sécurité du pays dafay laal également li nga xamante ni doomu aadama yi nga xamante ni ñoo dëkk ci réew mi à un certain degré procureur war na autosaisir taxaw def la situation wax ak nit ñi parce que comme ni ñu ko waxee ñun lay liggéeyal mais dañ ko bëgg a fàttali ne gis nga am réew bu fekkente ni ñi nga xamante ni ñoo war a doxal yoon wa donc Arona Sène les informations du procureur ne sont pas fiables il n'est pas sûr de ce qu'il dit donc li ma doon wax a ngi noonu donc bu ngeen ko xoolee rek da ngay gis ne kii sérénité am des na donc voilà même sur certains aspects daf doon hésiter et plus grave encore dafa daw pratiquement les questions des journalistes donc pour wax ne rek am réew bu fekkente ni dañu dem ba ñi nga xamante ni ñoom lañu war a jox ñu doxal
teg mbir yi ci lu yoon ñoom dañoo dem ba lépp lu ñuy def dañ koy defal ngir sagoo nit askan bi dafay ñàkk ci ñoom li nga xamante ni moom mooy confiance seen crédibilité au niveau de la population dafay écorné wu dafay wàññeeku bu baax a baax. damay fàttali le procureur ay mbir yoo xamante ni moom ci jëmu boppam bi mbir yooyu xewee comme ni mu ko defee démb te il l'a dit donc la loi fait obligation au procureur mu taxaw ci kanam askan bi bu fekkee ne am na ay mbir yoo xamante ni xew na yoo xamante ni dafay laal les questions de sécurité et cetera et tout dañ ko bëgg a laaj ne ko bi ñu reyee 14 Sénégalais au mois de mars est-ce que le procureur génnoon na wax ak Sénégalais yi. Est-ce que le procureur s'était autosaisi pour qu'une enquête sérieuse soit menée pour ñu xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo def loolu yoon teg leen seen ay loxo ba léegi may wax fi may àddu yaakaar naa ne l'enquête est au point mort dara demul dara dikkul damay laaj procureur bi Amath Suzanne Camara di proférer des menaces d'assassinat à l'encontre du président Sonko moom fan la nekkoon pourquoi il ne s'est pas autosaisi donc mënoon nañ jël des exemples di ko jël fii ba ngoon duñ ko jeexal mais juste pour tënk la beneen aspect bi mooy nous sommes tout à fait d'accord que la gendarmerie les services de renseignement ñu ngi def un travail extraordinaire mais les conclusions yi nga xamante ni ñoom ñoo ciy génn souvent dañ koy orienter pour faire plaisir à quelqu'un et c'est vraiment dommage ndax tey jii am nañu xel vous imaginez rebelle boo xamante ni calibre bu toll noonu la yor mun a jógee Casamance romb tous les postes de contrôle il n'a pas une seule fois été inquiété bu dugg biir Ndakaaru romb na Bignona romb Sénoba romb fi nga xamante ni moom mooy Kaolack romb Fatick romb Mbour romb Tëngéej Diamniadio Tëngéej ba dugg biir Ndakaaru bu fekkee dafa jël axe bee jaare ko par Tamba itam tous les postes de contrôle yi nga xamante ni war na ko romb rien du tout ba cëppeelu biir Ndakaaru y a problème bi ci tegu mooy ñun ay borom xel lañu te ku seetlu actuellement réew mi ni muy doxe sa xel dina dem ci dara bu ngeen seetloo jamono yi wax na li nga xamante ni moom mooy la rebellisation de l'espace politique politiciens yi koo ci gis du wax ñaari baat te tuddul turu rebelle donc le travail en tout cas bi nga xamante ni moom lañ bëggoon fexe ba la population sénégalaise dugal ci seen xel ne mbiru rébellion bi dafa laale bu baax a baax ci opposition bi liggéey boobu mosuñu cee wàcc te démarré nañ ko bien avant la sortie du procureur donc ça veut dire que les faits s'enchaînent amul dara loo xamante ne hasard la y a rien loo xamante ni hasard la ci mbir mi dara loo xamante ni hasard la si vous vous rappelez ngeen xool ci internet bi on a commencé à diaboliser un leader politique di génne ay photos encadrées nit koo xamante ne kenn xamul kan la ñu ne moom la en compagnie de Salif Sadio ñuy naa déet le gouvernement ci janoo bi nga xamante ne dafay janoo ak taskatu xabaar yi ñoom ñoo njëkk a avancé ne des rebelles dañoo en tout cas ont été arrêtés parce que dañ doon ñëw ci li nga xamante ni moom mooy rassemblement wu 8 bi passé 8 juin alors que ba fii ñuy wax y a aucun déferment au niveau du parquet depuis une semaine dégguñu benn déferment boo xamante ni am na au niveau du parquet déféré wuñ benn rebelle gisaguñu ko dégguñu ko te ñu ngi topp li nga xamante ni moom mooy actualité bi loolu passé
gis ngeen la sortie actuelle du procureur nga xamante ne dafay ñëw corroborer li nga xamante ne moom lañ doon wax. Donc ils ont tout fait pour essayer de créer une sorte de psychose au niveau de la population, mettre en mal, def une corrélation entre les actions de l'opposition ak li nga xamante ni moom mooy en tout cas rebelle yi nga xamante ni am nañ en tout cas ni ñu ko mën a waxee dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci manifestation yi nga xamante ni opposition mu ngi koy def, ce qui est totalement faux. Donc il faut arrêter de jouer avec les mots, il faut arrêter de jouer avec les populations parce que c'est très sérieux. Et fi mu toll nii on est en train de mettre dans l'insécurité ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk en Casamance te ñoom ils ne méritent pas ça. Ces vaillantes populations de la Casamance mérité wuñ ko. Dañu tolloon foo xamante ni li xewoon Casamance wax dëgg yàlla wàññeeku woon. Les gens ont actuellement sont repartis en Casamance ci li nga xamante moo nekkoon les zones abandonnées. Delluwaat nañ ci seen dëkk yi. Il y a une accalmie. L'armée a réussi à repousser largement li nga xamante ni moom mooy les zones rebelles. Zones yi nga xamante ni rebelles yi ñoom ñoo ko occupé woon, l'armée a fait un travail extraordinaire. Démanteler ces bases rebelles, repousser leen très loin parce que noonu lañ mën a wax mais nag bu ñu topp politique bi ba bëgg a indiwaat une situation boo xamante ni qui sera défavorable au Sénégal tout en sachant que tout ce qui est avancé sur ce dossier du lenn loo xamante ni xel mën na ko nangu. Bu ñu amee rebelle bi nga xamante ni moom la ñu war a jàpp c'est Salif Sadio qui a humilié toute une armée. Salif Sadio s'est permis de capturer des soldats sénégalais, de les filmer, ligoter. Déshonneur mënul weesu loolu. Gisu leen benn yoon foo xamante ni le chef de l'État pippé na ci ba un seul mot. Déggu leen benn yoon foo xamante ni procureur pippé na ci benn mot. Salif Sadio génnul cette zone là hein. Gambie, Casamance génnul cette zone là. Donc si vraiment bëggoon nañ ko capturer, je pense que nii capturer nañ ko. Ça vaut mieux que de faire cette diversion di ñu indil koo xamante ne bien avant ñu koy jàpp au niveau de Dakar bu ngeen duggee ci internet bi di ngeen gis ñoo xamante ne déjà ils avaient déjà alerté. Donc nañu bàyyi sénégalais yi ñuy foye, nañu bàyyi population yi nga xamante ne dañoo bëgg a dugal seen xel loo xamante ni du dëgg. Faut pas jouer à essayer de faire peur aux Sénégalais. Faut pas jouer en essayant de faire peur aux Sénégalais. Faut arrêter alors qu'il est temps. L'administration fi mu toll nii vous êtes pointé du doigt. L'administration dans toutes ses composantes doit être au-dessus de la mêlée politique. Seen yoon nekku ci. Bu ñu bëggee am nag un procureur du régime am des services de renseignement yoo xamante ni leurs conclusions sont tronquées pour yóbbu ko ci sens boo xamante ni dëgg-dëgg méngul ak li am alors que nous on a des services de renseignement yoo xamante ni en Afrique kenn gënu leen a efficace. Faut pas accepter que vos conclusions seen liggéey bu am solo bi nga xamante ni ngi koy liggéey, faut pas accepter que ce travail soit sapé pour tout simplement faire plaisir à un régime. Kenn warta nangu loolu. Donc li xew ni dëgg-dëgg am na ci ñu bari sénégalais yu bari yoo xamante ni am nañ ci kersa lool. Am nañ ci kersa bu baax a baax a baax. Faut qu'on revienne à de meilleurs sentiments. Il faut qu'on laisse à cette opposition ñu exercer un droit constitutionnel muy seen rassemblement. Parce que quand le procureur va jusqu'à donc qualifier d'insurrectionnel li nga xamante ni moom mooy le rassemblement du 8, finalement on comprend pas. Te nag jàng nañu
xam nañ lañ mooy insurrection parce que quand même une rencontre, un rassemblement qui a été autorisé, qui s'est déroulé dans d'excellentes conditions. Amul dara lu fa damm, du chaise bu damm du dara. Les gens sont venus paisiblement écouter leur leader. Ñu wax li ñuy wax pare ñëpp tasaaroo dans le calme ñibbiwaat ku ci nekk fa nga jóge woon. Est-ce qu'on peut me dire où est-ce qu'il y a en tout cas de l'insurrection dans ce rassemblement du 8? Il n'y en a pas. Donc il faut, en tant que procureur de la République, que ngay mesurer li nga xamante ne moom mooy say wax parce que nag wax naa ko dafa am loo xamante ne nag dara jaru ko fi dara jaru ko fi. Le préfet a interdit li nga xamante ne moom mooy la marche du 17, le rassemblement du 17. À tort d'ailleurs parce que c'est un droit constitutionnel. C'est vrai que c'est le préfet mooy apprécier mais moom ni mu ko jëlee baaxul parce que quand on nous dit que y a un déficit de force de l'ordre yu mën a encadrer la manifestation, mais de qui se moque-t-on dans ce pays? Hein? Et un gouverneur qui vient à la rescousse pour également moom it di def lu inédit parce que dama yaakaar ni la rencontre du 8 passé bi nga xamante ne am na, qu'est-ce qu'il y avait de politique dans ce rassemblement là? Amul propagande politique te loolu c'est le rôle qui est dévolu au CNRA nga xamante ni à une certaine période avant le scrutin dana rappeler certaines dispositions du code électoral pour empêcher à la presse, à tous les organes de presse de faire dans la propagande wala loo xamante ni dafay en tout cas jàppale un candidat. Je pense que la rencontre bi nga xamante ni moom mooy du 8 defuñu fa propagande, au contraire l'opposition dafa amoon loo xamante ne daf ko métti mu amoon yéene nit ñi daje ñu wax li nga xamante ne jàpp nañ ne lii kat ay manquement la ñu war ko dénoncer bu ko defee nguur gi xam ko, sénégalais yi xam ko. Mais c'est ça, il n'y a pas de propagande dans cette rencontre. Donc juste pour dire que cette administration en tout cas est clouée au pilori. Manquement yi bari nañ te gis nga cette histoire de rebelle nga xamante ni procureur taxaw na pour naan ils ont arrêté un ceci ay dollars ak ay yu kenn xamul nañu dem rek dañuy raam de te fi ñu jëm ñu bari xam nañ ko et heureusement que les gens ont compris parce que sénégalais yi wax na leen ne ay borom xel lañ. La preuve dama leen di bàyyi ngeen déglu ki nga xamante. Alors Khalifa mu ngi ciy wax loo xamante ni sénégalais yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que en fait comme ni ma ko waxee sànq amul dara loo xamante ni fii hasard la ci Sénégal fi mu réew mi toll lu ñu jël rek am na donc les éléments s'enchaînent donc am na toujours loo xamante ni dara tax mu jóg donc amul ci dara lu hasard donc ils ont démarré d'abord par travailler la conscience des populations pour essayer de créer li nga xamante ni moom mooy donc une situation de panique. Voilà mu ngi déglu Khalifa. C'était pas innocent pour que première cause bi ñu affiché bi préfet affiché mooy menace de trouble à l'ordre public, le procureur qui sort tout à l'heure et qui dit que notre manifestation de dimanche dernier de mercredi dernier est insurrectionnelle. Yéen ñëpp ko dégg. Je ne veux pas faire le commentaire de son texte ou de son exposé, mais le mot c'est lui qui l'a lâché parce que moi je l'ai écouté et nous l'avons tous écouté. Il a parlé d'insurrection. Ce n'est pas innocent. Ce que vise l'État, ce que visent certaines structures de l'État est net et clair. Qu'est-ce qu'il y avait d'insurrectionnel dans la manifestation du 7? Nañ ñu ko wax du 8. Qu'est-ce qu'il y avait d'insurrectionnel? Quand est-ce que l'ordre public a été menacé? Quand est-ce que la sécurité de l'État et de la nation et des citoyens a été menacée? Jamais.
dans cette manifestation et lors de cette manifestation mais xam nañ fi ñu jëm parce que leur cabinet occulte, leur relais ont commencé à distiller des choses. li procureur bi wax ci français bokkul ak li mu wax ci wolof xaw ma ndax déglu ngeen ko en français il a fait preuve de beaucoup plus de retenue que bi mu wax ci wolof bi mu wax ci wolof nee na personne n'est intouchable personne n'est intouchable lu mu fiy def si ak lan la fiy def ci waxtaan et que daañu topp ñëpp parce que la manifestation du 8 était insurrectionnelle dama ni xam nga lii raam ci ñag bi la jëm ñun nag duñu xaar ba mu egsi ci ñag bi dañ koy dogaat le jàmmaarloo ak moom aucun d'entre nous ici n'est dans un cadre dans un objectif d'insurrection. Nous sommes des citoyens qui usons de nos droits et qui manifestons. Comme que feeñaguñu ñoom ñun ñoo ngi leen di xaar ñun xam nañ fi ñu jëm xam nañ li ñu bëgg a wax mais comme que ñemeeguñ ko wax duñ leen ko wax mais je veux que rek prendre l'opinion à témoin parce que nag ci leader yi kenn doo nga fi dëkk Casamance. te muy Ousmane keneen di Ousmane vous avez compris ce que je veux dire donc dama bëgg ngeen disséquer ngeen déglu li procureur bi wax ngir tey xam nga ëllëg lañ jëm te li ci kanam rawu li bët loolu olof yi wax non moi je dis à l'opinion publique nationale et internationale que am na lu kenn dul nangu nag. mu ngi noonu ñoo ko déggandoo li nga xamante ni Khalifa wax na ko muy loo xamante ni nit mënees na koo dégg quand même donc sànq wax naa leen ne bu ñu xoolee la succession des événements ñu xam ne y a rien de gratuit tout est organisé tout est planifié lépp la ñu préparé minutieusement te en réalité xam nañ fi ñu jëm parce que diabolisation bi la diabolisation est passée par toutes les étapes jaar nañ ko Tullow Oil doxul jaar nañ ko Sweet Beauté doxul ils ont tout tenté pour réduire en néant un opposant parce que def nañ ko à 2 reprises mu jàll. Karim Meïssa Wade est passé à la trappe Khalifa Sall est passé à la trappe le prochain sur la liste et ça fait maintenant des années qu'ils essaient par tous les moyens ça ne marche pas la dernière trouvaille maintenant dañ ko bëgg a lënkale ak li nga xamante ni moom mooy le conflit casamançais c'est mesquin c'est pas honnête te loolu baaxul ci réew mi bu ñu fooyee le conflit casamançais parce que beaucoup de personnes y ont laissé leur vie beaucoup de familles ont été désarticulées il y a combien d'orphelins combien de familles ñoo jaxasoo yàqu ci loolu donc il faut pas prendre ce conflit pour régler des problèmes politiques bu ñu jël le conflit casamançais pour régler ci ay problèmes politiques c'est pas honnête on est en face d'un régime boo xamante ni aux abois parce qu'il faut oser le dire au vu de la succession des événements dëgg-dëgg régime bi fi mu toll dafa nekk sur une pente raide parce que bu ngeen xoolee njiitu réew mi rek les actes qu'il est en train de poser ëlëm na Sénégalais yi yow boo nekkee que quelqu'un boo xamante ne tu as toujours fustigé le comportement de certains Sénégalais dans les réseaux sociaux ci ay saaga ci melokaan boo xamante ne dëppawul ak les valeurs du Sénégal aujourd'hui nga retourné wu tey di bénir un insulteur boo xamante ne à lui seul il symbolise li nga xamante ne la face hideuse du net
Donc quelqu'un comme ça dara duñu bett venant de lui. Donc sincèrement il faut qu'on respecte les populations de la Casamance, ñu respecter seen vécu, respecter li nga xamante ni moom mooy des familles entières dund nañ ko dans ce conflit. Parce que même boo dëkkul Casamance ça fait mal à tout le Sénégal li fa jot a xew ça fait mal à tout le Sénégal parce que dëkk bi benn la, le pays est un et indivisible. Tout ce qui touche la Casamance touche le Sine, kasaalika noonu pour yeneen régions yi. Donc il faut essayer de faire en sorte que cette cohésion sociale ni ko nit ñi téye ba mu yegg si fii, sunu devoir ñun ñëpp état compris régime compris mooy ñu fexe ba sauvegarder ko mun ko transmettre à d'autres générations. Mais ni ma gisee lii fi mu jëm dana gën a fracturer li nga xamante ni moom mooy le tissu social du pays, te loolu le régime est responsable en premier lieu. te nag on est en train de fragiliser notre administration. Des fonctionnaires de l'État nga xamante ni ils ont prêté serment de remplir li nga xamante ni moom mooy seen liggéey dëppale ko ak yoon, dëppale ko ak moral, dëppale ko ak diine, dëppale ko ak ngëm-ngëm. ñooñu tey pour des privilèges, pour des décrets, pour des prébendes, ils sont en train de faire glisser le pays ci yoon woo xamante ni wax dëgg yàlla ku waxul t'es complice, ku ci waxul rek t'es complice. Donc nag gars yi gën a ressaisir parce que réew mi fi mu jëm du sotti. Et ce procureur là na xool bu baax acte yi nga xamante ni mu ngi koy poser. Kilifa la et à ce titre dañ koy jox cër bi nga xamante ni moom lay yelloo, waaye waxul ak ay dof, ay nit lay waxal, ay nit ñoo xamante ni qui réfléchissent, parce que nag yàlla jox nañu xel te yëf yi du ab njàng kese. Sénégalais yi yàlla dénk nañu xel, xam nañ bu baax kii wax lam ñuy wax lu mu, te dañoo am suñu bët di xool gis la succession des événements. wax naa leen ne rien n'est gratuit, tout s'enchaîne, tout s'enchaîne. Donc loolu vraiment on tenait à le dire pour wax ni pour la cohésion nationale nañu bàyyi les populations ñuy exercer leur droit constitutionnel. Préfet yow dañ laa war a xamal yégal la. Et je sais que ils disent qu'ils n'ont pas assez, en tout cas donc de force de l'ordre pour pouvoir encadrer la manifestation. Nañu xool bu baax le 17. Ils vont déployer un arsenal boo xamante ni day ñëw contredire tout ce qu'ils ont avancé pour interdire cette manifestation. Parce que aussi dafuñu. Ils vont bunkériser le pays. te day commencer léegi ci ñi nga xamante ni ils doivent quitter les régions pour aller fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Si vous organisez des caravanes, c'est peine perdue parce qu'ils vont vous arrêter. Ils l'ont fait la dernière fois. Donc vraiment, ce qui se passe, c'est extraordinaire dans ce pays et c'est à la limite inouï et inédit dans l'histoire du Sénégal. On a connu 3 régimes. Mais ce qui se passe actuellement, c'est inédit dans l'histoire politique de ce pays. Les gens n'hésitent plus à mentir pour plaire à quelqu'un. Les gens n'hésitent plus à tordre la loi pour faire plaisir à quelqu'un. Loolu ba kañ réew mi fi mu toll nii toutes les institutions sont fragilisées. Assemblée nationale boo ko jëlee tey wax dëgg yàlla c'est méconnaissable. Méconnaissable. Parce que en tant que président de l'Assemblée nationale ñu mën a jël un député en exercice dem tëj ko kaso sans pour autant que yow nga jóg wax ci. Sans pour autant yow nga jóg wax ci.
alors que ñëpp xam nañu ne un député en exercice mënuloo ko jàpp kaso à moins que mu nekk flagrant délit te bu dee flagrant délit dañ koy yóbbu kaso directement duñ def instruction dem directement yóbbu ko kaso ñu gaaw a kii dossier bi dans la semaine ñu juge ko buy dem bu dem mais yow en tant que président de l'Assemblée nationale koo xamante ni ci sa njaboot la bokk ñu def ko patamee ko nii te yow mënoo ci wax Moustapha Niasse lu ñu lay doyee wala boog assemblée nationale yow sa jëm bopp nga xam ne yaa njaboote ñëpp dafa am doom ñoo xamante ni ñoo la tax a mën a jóg ak ñoo xamante ne taxul nga mën a jóg parce que loolu dafa ëlëm nit ñi. La justice wax naa leen ne ce pays tout est à l'envers maintenant tout est à l'envers justice xool leen ni muy doxee. Procureur nee na lépp loo xamante ni lu doy waar la loi moo ko war a obligé mu taxaw ci kanamu askan bi ndax askan bi lay liggéeyal moo ko wax de ay kàddoom la ñuy wax waaye lan moo fi xewul te gisuñ ko ci buñ ko doon lim tey duñ fi jóge nit ñi dafuñu Sénégal dafuñu lii ngeen di ruumanaat ci suuf nii di ko jëmale nag ci Ousmane Sonko parce que wax dañ koy wax mu leer nañ booy boo ngeen teg ko ci suuf parce que Sweet Beauté lu ne jéem ngeen ko ci et tout le monde a vu que c'est un flop parce que tout était cousu d'un fil blanc lu lenn loo xamante ni lu sérieux ngi ci moo tax quand on voit vraiment la diversion de Adji ci dernière sortie bi mais c'est une diversion qui a été rejetée parce que yaa tënk sa bopp yow kenn du la yeewi ndax yaa yeewu sa bopp jëlal sa loxo yooyu nga tekki sa bopp jël sa loxo yi tekki sa bopp weesuwut nga taxaw ci kanamu sénégalais ni leen man maa waxut dëgg et le problème est réglé donc il faut vraiment donc arrêter cet entêtement à vouloir réduire l'opposition à sa plus simple expression parce que nag yàlla Dieu est juste nit ki mënoo rek di yéeg ci kaw nit ñu jàll nga yaakaar ne loolu rek moom mooy am yàlla ñëpp la fi nekkal di nga dem ba dal ci koo xamante ni wax dëgg yàlla dara doo ko mën ci moom faut arrêter tout ça alors qu'il est encore temps loolu vraiment doy na waar donc ñuy nuyu bu baax Dame Ndiaye di nuyu également ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaane alors mbokk yi li moo nekkoon li ñu leen andiloon ci actualité nationale bëggoon nañ def nag li nga xamante ni moom mooy revue de la presse mais waxtu bi xoj nañu mais di wax rek ci li nga xamante ni moom mooy commune bu Tataguine mënuñ ci ñàkk sànni baat parce que newoon naa leen commune bu Tataguine mooy commune boo xamante ni c'est une commune qui a tout donné au président de la République et en retour le président de la République lui a tout refusé commune bu Tataguine dafa jox lépp Macky Sall xañ ko lépp moi je suis très bien placé pour le dire parce que commune bu Tataguine 2009 ba fi ñuy wax nii la commune de Tataguine a toujours été au rendez-vous des victoires du président de la République 2012 plutôt may jum di wax 2009 sax laay wax parce que 2009 lañ demeel ak dekkal ngor def fa résultat bu baax depuis lors ànd nañu ak président et la commune a toujours été au rendez-vous de toutes les victoires du président Macky Sall 2012 ba fi may wax ak yéen nii c'est une commune qui n'a jamais perdu d'élection alors je défie quiconque mu dem Tataguine won ma teg baaraamam ci loo xamante ni njiitu réew mi def na ko fa ñu mën ko gis teg ci suñuy bët je défie tous les responsables tous autant qu'ils sont
parce que man nee naa la je suis une personne très bien placée pour le dire et je dirai pourquoi ci live yi ñëw du lenn loo xamante ne def na ko du en terme d'infrastructure jàppale dëkk bi promouvoir li nga xamante ne moom mooy ressources humaines yi rien du tout du ay responsable am du kenn donc loolu dëgg la boo xamante ni il faut ñu wax ko donc keroog bi ma waxee ne damay samp laaj pour wax ni commune Tataguine ban raison la ñu am pour voter le président de la République personnellement je ne le vois pas gisuma ko nee naa la Tataguine à part les programmes nationaux yi nga xamante ni état mu ngi koy doxal dans l'ensemble du territoire national Tataguine am ci wàllam du leneen loo xamante ni mën nañ ko fa teg bët parce que les programmes c'est quoi? C'est les bourses de sécurité familiale nga xamante ni c'est un moyen très subtil bien sûr d'entretenir une clientèle politique parce que bourse de sécurité familiale boo xamante ni amul àpp et l'objectif c'était un peu suqali yenn njaboot yi à sur une certaine durée ñu may leen ñu mën a demal seen bopp mais si on fait l'évaluation de ce programme allez dans les familles qui reçoivent li nga xamante ni moom mooy les bourses de sécurité familiale et dites-moi sur le plan social lan la leen yokkal rien du tout dëgg neexul rien du tout donc c'est à peu près ça la politique du président de la République dans la communauté Tataguine waxoon naa leen ne benn Tataguinois bu parrainel Macky Sall rek tegloo ko ci loo xamante ne xel nangu na ko moi je le dis parce que je suis bien placé pour le dire donc mbokk yi daañu dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo ci li nga xamante ni moom mooy suñuy live di leen nuyu bu baax nag di leen sant ci teewlu bi di wax ne bu kàddu yi bu amee en tout cas loo xamante ni safaanoo nag li ngeen bëgg ñu ciy jéggalu bu baax xam ni matadi doomu aadama la mais lépp lu ci jip rek ñu xam ne ndimbalu suñu borom la ñu leen di gërëm di leen sant bu baax di delluwaat nag Casamance pour rendre hommage à nos parents Joola nga xamante ni nous avons beaucoup de respect beaucoup d'admiration te dara mënu leen a diaboliser restez serein et restez fiers de vous wax naa leen ne lu laal Joola laal na séeréer nous sommes plus que jamais meurtris par ce qui se passe nous sommes plus que jamais meurtris par ce qui se passe on ne peut pas diaboliser toute une région et les mettre dans l'insécurité li ñu bëgg dugal ko ci xelu Sénégalais yi duñ ko nangu vouloir instaurer une psychose fabriquée de toutes pièces kenn du ko nangu nañu dajale réew mi te di wax réew mi dëgg am réew soo ko yoree da nga koy yor ci dëgg di wax nit ñi dëgg di doxal dëgg di leen di gërëm di leen sant di ñaan jàmm ci réew mi rendez-vous suba bi ñuy dem faaw ñuy ñaanaat nguur gi le régime mu bàyyi ñii nga xamante ni ils ne font que exercer un droit constitutionnel. C'est la Constitution qui consacre la liberté de marcher, la liberté de se rassembler. Donc il faut qu'on laisse à cette population ñu exercer leur droit constitutionnel. waxoon naa ko ci live bi muy la police muy la gendarmerie. Vous aurez en face de vous vos fils. Vous aurez en face de vous vos frères. Vous aurez en face de vous vos grands frères, vos jeunes frères. Vous aurez en face de vous vos papas, vos mamans, vos oncles. Vous aurez en face de vous vos neveux, vos nièces. Bu leen dara këf. Le maintien de l'ordre, ok. Mais on ne peut pas tirer sur des gens yoo xamante ni ils sont désarmés.
le maintien de l'ordre n'est pas obligatoirement faire usage de la force. Déedéet, ce n'est pas obligatoirement le fait de faire usage de la force. Yërëm leen nit ñi parce que réew mi dafa metti. Un peuple qui se braque, il faut chercher la raison pour laquelle ce peuple se braque. Nit ñi xëyuñu xëy rek tollu fii. Il y a beaucoup de choses yoo xamante ni moom moo indi fii nit ñi ci cette situation là parce que nee naa la am xar wala ab muus boo koy topp di ko topp ba mu sës ci miir bi ci yow lay ñëw. Il n'y a pas de peuple violent, mais c'est la société elle-même qui pousse les gens à être violents. Le Sénégal n'est pas un peuple violent, pas du tout. Nous ne sommes pas violents, bien au contraire. C'est un peuple paisible, qui sait ce qu'il veut, qui aime profondément ce pays. Mais c'est des régimes qui nous ont amenés à cette situation. Parce que nag bu ñu demee ba ñaari Sénégal bëgg a am une poignée de privilégiés qui fait main basse sur toutes les ressources du pays, qui nargue à la limite la masse critique avec des voitures luxueuses, ay kër yoo xamante ni kenn xamul ni ñu toll Ndakaaru, ñoo xamante ni kenn xamul li ñuy liggéey dans ce régime là, de simples députés qui se permettent d'avoir des villas, waxuma une villa mais des villas yoo xamante ni buñ la xaymaa le prix da ngay yéemu ci àddina. Des ministres yoo xamante ne un parc automobile lañ am ci seen kër yi, des voitures yoo xamante ni li ñuy jar kenn xamul nu mu toll. Et ils ont autour d'eux bien entendu ñoo xamante ni ñoom ñoo leen jàppale ci li nga xamante ni du dëgg du yoon. Aux grandes dames de la grande masse critique qui est là et qui végète dans la pauvreté la plus totale. Vous pensez que ça loolu neex na ci xol? Alors que ce pays-là, 17 millions de Sénégalais avec des ressources inestimables, nga xamante ne ku nekk mënoon nga cee gis sa bopp. Yërëm leen nit ñi. Ayez pitié de la population. Parce qu'en fait c'est ça. Ragal leen yàlla ci li ngeen di def. C'est ça en fait. Donc mais vraiment je pense que mën nañu yemale fii li nga xamante ni moom mooy live di leen di gërëm di leen sant bu baax ñëpp ñi nga xamante ni donc ñoom ñoo ñuy seetaan ku ci mel ni Dame Ndiaye, ku ci mel ni Abdoulaye Faye, ku ci mel ni Arona Sène, ku ci mel ni Abdoulaye Guèye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ñu ànd ak ñun di leen jox dig daje en tout cas ci beneen live.